ñoosi positif bon nak ñent ñoosi am jangro ñett yi ay cas contact yu ñoon suivre la ben bi mom lañuy wax transmission communautaire mënu buñ ko leunkelé keneen ñu leen di yeggal tam né tay fukki patients yu néwon hôpital wër nañu bësu tay bi dañ leen genn hospitalisation ci bëss bi ñu yeggal né donc ñi xamantene ñi ngi hôpital di faju ñi ngi yegg tan bu baax ci bëssu tay bi ba mu dooré ak légui ñaar témèr ak ñaar fukk juroom benn cas mom lañu déclarer Sénégal ñi ci wër nak juroom ñeen fukk ak ñaar lañ ñaar ñoo ci genn aduna kenn ki ñu évacué ko bon nak ci bëssu tay bi ñi nekk hôpital ñu leen di fajj ñi ngi tollu ci témèr ak fanwer ak benn ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi ñaan population yi ñu teunkur bu baax ci liñ leen di digal.